ça fa lay mujjee Paco Ndiaga Thiam amati na déception Fatim Thiam te Papa Xassa dafa nar a defante ak moom. asalaamaaleykum mbokki internet yi daal leen ak jàmm ci Buzz Media diggante alkaali ak Juma Thiam jeex na wala day continuer ndax Kumba Taal wax na Ndiaga Thiam ne ko Fatim Thiam bëggul sëy bi parce que Juma Thiam doomu origine waaye nag loolu naqal na ko trop ndax dafa bëggoon alkaali takk Juma Thiam ndax li Juma Thiam dem réer yi kër Facha neexu ko ba tax mu bëgg a gaawtu pour sëy bi am waaye déception la si jëlee alkaali dafa bëgg a profité ci mbégte Marème Sall pour takk Daba Thiam ndax Juma Thiam li mu ko waxoon ne ko da ngay takk Daba Thiam wala nga bàyyi ñun ñaar ñëpp te bàyyi Daba Thiam dafa métti mais bàyyi tëgg Juma Thiam moo gën a métti fuuf moo tax mu décidé takk Daba Thiam ci ginnaaw xew bi. diggante Paco ak Fafa fa la nar a mujjee ndax gis ngeen bi ko Paco gisee dana ko mu dem ñibbi ndax papaam dafa jàpp ni moom moo ko kidnappé te dañoo nar a porter plainte moo tax Fafa ne ko dinaa ñibbi mais bis bu ma naxee damay xaru ndax yaayi Fafa bu gisaatee Fafa ñëw ndax dina nangu Paco takku ko waaw wala déet. diggante Mokho Diop ak Oumou Khayri war naa mën yëpp ndax bi Oumou Khayri waxee maam Diop Mokho Diop moo wax ma téye la bi maam Diop da cee kontaan lool ku jàpp ne war naa mën nekk bësul bi ku jàpp ne day compliqué bësul non li ngeen di doon seen connecté suuf wala di abonné te partagé merci beaucoup.